abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci rabiul saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na. li ñu ciy teetera waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu dëgër bu jàmbaare moo gën te moom la sunu boroom gën a sopp ci jullit bu doyadi te yambare. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allah min al mumini al daif. rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. tisbaar 13h20 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili. takkusaan 16h20 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. timis 18h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. gee 20h01 juróom ñett waxtu yu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. di soo 18h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.